nga xaar papa saw parce que papa saw mo la ëpp lepp mo la dàq bëre soo xoolee ni mu bëre consigne la bëre consigne la bëre ayo mu gaaw waaw yeah si loolu la nee na ma moo ma dàq bëre moo ma dàq lepp il faut nga xaar ko ma xaar ko bu yàgg ñëwul nga avancé ci kawam maa ngi moom ñu séddoo ko waaw beneen bi may wax mooy maa ngi sànni sama fans yëpp di sànn sama jabar waa Amérique samay goro maa ngi leen di sànni ñoom ma maay sa père lii mën a bëri la rek waaw parce que boobu daf maa yëndu ma sampal ko benn homme bi ndax buy ñëwaat ma gis ko da ngaa bëri ba mu jëlee tànk dama ko bàyyi tànk ba mu jeex yóbbu si ginnaaw génne ko waaw man maa ngi